adduna adduna ak seytaane ak bakkan ak bànneex ñooy noonu doomu aadama yi. doomu aadama nag benn ilimaan rek la mën a am mucc mooy yàlla ak lu koy xamal yàlla ak lu koy jëmee ci yàlla. waaye bu amee beneen ilimaan boo xam ne dafa wuuteeg yoon wi rek lor na boppam. dañoo dem nag ba tollu ci jamono joo xam ne ñii fo ñooy am alal ñooy am tur ñoom la ñuy dégg chef d'état yi sax ñu leen ëpp prestige. kii ñaq di daan dooleem daanaka bul amee lu mu lekk ca lay yem. kii fo mooy rule ci ay millions. kon jamono ji yàqoo noonu day daal di xëcc ñëpp jëme leen ci fo. fokkat yi sax nit ñi ba nga xam ne buñ nee sax mbub mi diwa ko moom mën àttan nañ ko jënd ci xaalis bu bari. gis ngeen ne chemisu pële bi daan football dañ ci daan fay ay millions. gis ngeen ne ku fi jaaroon na ci sax am na benn fokkat bu fi jaaroon xaw ma jëm si borom xaw ma nit ñi di ko dab xale yi di ko dab di ko jox kayit naan ko signer ma fii maanaam am signature bi rek honneur dañ ko def bu mag bi ci ñoom. li ñuy wax les joueurs de stade ak wadet yi ba suuf si daj xale yépp a leen xam daanaka jaamu lañ leen di def ndax gëm leen ak fonk leen. waaye ki ne ci dëgg di jihaar duñ ko xam duñ dégg tëm du leen sax bu leen doon woon duñ leen diwoon gi wala duñ ko xam. waaye dégg ngeen Michael Jordan ci ñu ngeen xamul Muhammad Ali mi daan boxe waa Amérique dem nañ ba ne bu dul woon tawat di ko dal duñ ko teg nit dañuy defee nit ak leneen la. nga xam ne kon ñi ñuy yéem daanaka ñi fi borom découverte scientifique yi nga xam ne ñoo fi def lu jëriñ nit ñi sax di jëriñ nit ñi ba ba àdduna tukki sax fonk ñu leen ñu bari xamuñu leen waaye fokkat yi la ñu xam. fokkat yi ngay xam ñu nekk fa gën a sori nga xam seen jëmm ndax gis leen ci télévision ba boo daje woon ak ñoom xam ne diwoon gi xam fa mu dëkk xam ñaata at la am xam fa mu toll xew-xew lu ko dal ñëpp xamandoo ko. ñu ne la abiri pere sàcc nañ ko fi nangam ak nangam te wóor na ne ñu ko mag gën sax moom sa jullit la waaye li ko gën a farlu si jaamu yàlla nga fa ñu def leneen lu ko ëpp dal leen te kenn yëgu ko. kon doomu aadama surtout xale yi surtout ñi gën a jumbul adduna am nañu yeneen i yàlla am yeneen i imam am yeneen i ñu ñuy naw am yeneen ñu ñuy roy am yeneen ñuy topp. lu ko def wane bokk ngi ci waaye parents yi ñu ngi ci dañu am lu ñu leen laaj ëllëg ndax yar ba ñu war nañu war a sonne ci yar war a xam jamono bu ngeen seetee ne sëñ Tuubaa biñ koy laaj ana ku am sëriñ mu làqu wala mu dem ci réew yoo xam ne mënatoo koo gis ndax da ngay wut beneen sëriñ wala déet te mu ne ko bala ngay laaj loolu laajal nu sëriñ di mel tegtale ñetti sëriñ yi ñetti xeeti sëriñ yi sëriñ bu ci nekk ak la nga xam ne moo di sartam wax na ca ci cheikhu tarbiya day xam jamono xam wëlbatikuy biddéew yi ak la muy jeexital ci xoli nit ñi xam yàqu-yàquy jamono ak fa muy jóge ak na muy yàqe ak na muy def ci xol ak la koy faj ak na muy yare ku ko xamul doo mën a yar jamono ba nga nekk dañ lay dépassé doo leen mën a wax lu dugg seen bopp. kon ba tey falawlaa nafara min kulli firqatin minhum taa'ifatun liyatafaqqahu fi diini al fiqhu fi diini dafa yaatu dégg diine da ngay xam diine xam lépp da ngay jàng zahir jàng baatin. salaw yàlla xam na ko ba mu tàmbalee wax yàqu-yàqu jamono yi ci yëpp ñëwagul daanaka mat na ñaar fukki at booba yi ci bari sax xam naa ñu ko daan déglu duñ ko xam léegi dem nañ ba am ci yu ñu gis wala yu ñu xam waaye yàgg na de léegi nag jamono guddi gi. bismillahi rrahmani rrahim wal asr innal insana lafi khusr illa alladhina amanu wa amilus salihati wa tawasaw bil haqqi wa tawasaw bis sabr